mi nga xam ni jomb naa wutal morom juleeti it ci Mustafa soppeem ba moom mi mu tànn daaf ko muy buntam ba te santal Seex Bamba bu wete yeesu lu feddali ak njébbal fasaad góorgóorlu ngir xam ni moom lu yàlla def xadimi lil Mustafa muy jëwrinam ju yéeme te jéema way Seex Abdu Xaadar Mbàkke ak doon te lolta naa bi doona sakki moo doon na Bamba tey donoom ci lislaam moo foog sunna moo no doy fa sun amaam amul moroom nga ji maam mooy ki ko doon ku dib jullit seere na moo mat li mu doon ñëwam nga fii ci àddunaay sunu texe mi mbire rey ku dul boroom doo ko fexe doy na ci ay kéemaanam ak ay mbootam ganeem nga àdduna ba tax dañ ko lëm ajuma ñetti fan ci weeru tam xarit la mbër ma feeñ seytaane tiit jàq bërët lislaam di ree ngir ab kenoom sampootina kéefar di jooy ngirub sancam toxootina taarix ba ne caama jël sasin la woon daarul lalimi fiifi ndaam na xewe woon Seex Abdurahmaan moo yëgal Seex Bamba dikkam nga fii mbir maa ko rëy baatin ba ak gana seem ci àdduna doy kéemaan Seex Bamba wax na ca lu tax muy ilimaan bés bam ganee àdduna lañ yónnee ndaw ca say ko Bamba jëma jiital naa raw mu daldi woo maam Ceerno jox ko tur wo wax ko ci moom ay mbir yu rëy laaxar wa daldi na ko feeñ ngay del si nag may naa la waaju la seen texe na dolli naa la ak koo fi seen texeem nga bul ko sikk ci darajay gan goo giri doora dikk moo tax ba maam Ceerno guddal yoona wa ngir bëgg ñépp am texe xeetam wa nee na ko gan gi am na ay maqaama yoo xam ni feeñtul lut bisub xiyaama kon gan gu ñëw ëndaale yi karaama xam ngeen ni kii du tabbi ciy malaama caag rawam la tàmbali si xaama aw ci bu wer moo tax mu am imaama mu nekk ndaam ci ndigalal Seex Bamba fa kër sëñ daam Abdu may yaaram ba bam ne fa jëng mbër mu dal kay woolu mu dal dem Njaaréem maa wax loolu maam Abdu boole koog sëñ Mataar Surang ñu ànd yoon wa wut si Njaaréem ñoo ko ñoŋ Seex Bamba ni leen bu mu dox ci naaj te bu mu feeñ li lañ saxoo bak si Njaaréem mas la feeñ nee nañ keroog ba mu nuyoog Seex Bamba nee na keroog ba mu nuyoog Seex Bamba la daal di jox alxuraan kaamil ba ca bam sasin la dal di dal quraanu wàcc gu gaaw moo teel nee na ndax Cheikh Modou Bachir mii sunu way jur la lu mu nekk lu ne war nañ ko caa fekk nee na ndax surtout ko Serigne Touba la waaye Cheikh Abdou Khadir ak Serigne Abdou Aziz Bara danoo am lu nu sekkoon lool nee na Serigne Abdou Khadir baayam la woon waaye nag nee na yàlla boole leen ba nga xam ni seeni dund ci àdduna sax moo tolloo loolu boolepp sunu borom la boolepp nee na Serigne Touba la nee na Cheikh Abdou Khadir Mbacke gane si na ko fu ne nee na gane si na ko Mbacke Kajoor ay yoon ca Louga nee na loolu lépp fekkee nan ko nee na moo tax Serigne Abdou Karim mii bëgg gën a dëgëral loola nga xam ne moo doxoon seen diggante
ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Khadir ci njaboot gi. nee na man Serigne Cheikh Aziz yàlla damaa booleeg moom nee muy sama wayjur mais ba noppi Mbacke Balla di sama xarit nee na fonk ma lool nee na kon ñëw fii dañ ciy sawar lool nag di ko ñaanal nag Mbacke fan wu gudd ak wér gu yaram ndax li muy liggéey ci yoonu Serigne Touba wi nee te li muy def lépp nee na murid yëpp la ko defal nee na ku ne ko waroon a def waaye ku yàlla dimbali ba teg la ca kanam nga liggéeyal la Serigne Touba nee na kon murid yëpp la war a sant nee na kon Cheikh Modou Bassir ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm noo ngi koy ñaanal ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na Serigne Abdou Karim Mbacké Bari nee na fas yéene na daal lépp lu xew kër Serigne Abdou Khadir nee na fas yéene ko defee na ko wéy juróom wa daan defee muy Serigne Abdou Aziz Bara. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ne mi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak ngërëm akub ziyaara di ko jëmale ci mbokkam mu tedd mii di jëmm ju baax muy Serigne Abdou Karim xalifab Serigne Abdou Aziz Bara sëñ baa ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem rakkam yëpp te ku ci ne Serigne bi am lu mu séq ak yow muy kóllëre goo xam ne dañ ko fee fekk ndax diggante Serigne Bara ak Serigne Abdou Khadir ndax diggante Serigne Abdou Aziz Bara ak Serigne Abdou Khadir ñoom ñii xam nañ ci lu bëree bëri kon Serigne Cheikh sëñ baa ngi leen di sant ci seen taxawaayu bopp ndax jàppe ngeen ko wayjur jàppe ko soppe jàppe ko xarit ak kóllëre bu dëgër nag boo xam ne jëmmi Serigne Touba rek a tax ne bu ngeen ko gisee doo leen ci yokk dara boo leen ko gisutit lu ci wàññi dara ne lépp lu muy def itam ne bu leen ko yëgalee taxawaay bu mat sëkk ngeen ciy def ànd koog moom ba mu jeex Serigne bi ne mi ngi koy seeral adduna sëpp ne Serigne Sidi mi itam Serigne baa ngi lay sant bu baax ci sa jikko ju rafet ndax mbooleem mbokk yi nga bokkal Serigne Bara ak ñi nga bokkal Serigne Touba benn melokaan lañ xam ci yow muy baax ak yaatu ak xajoo ñëpp nee ci ñaanal nee taxawaay bii nga taxaw ci dëkk bi itam yàlla def ba ko Serigne Sidi Muxtaar di def Serigne bi la ci jëkk a waxtaanal ne moom mii la ci jëkk a waxtaanal ci yaakaar ju mu am ci yow te yaakaar ja tasut ba néega ni ndax xam ne nanga fa nekke te weesu defar ak gën a woyof nit ñi te xam ni Serigne bi ngay liggéeyal ne mi ngi koy jeexale ci sëñ Abdou Karim mii seen kilifa ndax moom lii wàcc na ko de ne ku ko gis xam ni yéene rek ak jëmmi sëñ Abdou Khadir ak sëñ Abdou Aziz ak cofeel gi ma am ci sëñ Bassirou mii moo tax mu def lii waaye nee na moom xoole wuñ ko de bëtub doom ndax fuñ ko séene rek waxuñu sax sëñ Abdou Aziz Serigne bi nee xelam ci sëñ Bara maamam lay dem te loolu bari na ñun dal de ci yaakaar ak ngëm gu nu am ci moom kon Mbàkke nee na mi ngi lay sant bu baax ne di la wax ne la sarak yi koo ci yónni woon itam wala kenn ci taalibe yi ne du ko xàmmeeg sa jëmm de ndax xam ne ne lii du saw manin waaye yéen a ju yëpp rek la waaye kon noo ngi lay ñaanal Mbàkke ci barkeb Serigne Touba nga yàgg fi kaw jëf te yaakaar gi nit ñi am ci yow itam te sa maam tax ne wóor na ni yàlla du tas seen yaakaar te ne yàlla fu mu def yaakaari nit ñi rek rawatina nu yaakaar la ngir Serigne Touba te nga mate ko sëkk yàlla na yàgg Mbàkke jërëjëf na sëñ bi ñaan amin Mbàkke ñaanal nu ko mu yàgg fi te wér sëñ Abdou Aziz digle woon ma saaba dara moom
yéem na nun wamatu nun jëm si ci moom saayiram ak baatin ba lépp yàlla la nun fonk nan ko sopp nan ko wóor na la xayru la naa mi moo ko sopp moo ko xam moo xeñtu sunnaam aw ca man kii maa ko gëm moo fonk Seex Bamba te jox ko war maam